mbokku internet yi ba tey ni ñu leen ko waxee ñu ngi toog nag ak ki nga xamante ne ni moo di Abou Cefa nekk mag ci Mass mi nga xam ne aussi moom la ñu daal di faat ni ki démb Abou ñu ngi lay nuyu. waa ñu ngi lay fay Mbène di la nuyu baax a baax di nuyu mbokk internet yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre fu ne ci àdduna bi waa di wax ne comme li nga wax léegi rek di wax ne Mass mi nga xamante ne mi fi jugee mi fi génn àdduna wax dëgg yàlla mun naa ne mbokkum deret sax presque la parce que yaayam Xadi lu bari sama avenir ak sama dund da cee participer da cee dugal loxoom en 100%. parce que ñun ñëpp ñoo yarandoo woon nag wax dëgg yàlla ñoo bokkoon yaru benn ñoo nekkoon ay xale doon ñëw ci Xadi guddeeg bëccëg bi ma nekk ci Xadi ma ñëw ci Xadi boobu maa ngi nekk xale ma jugee daara ja ma ñëw fii ci oto yi di lang ci oto yi nekk apprenti ci car rapide yi léegi bi ma nekk apprenti ci car rapide yi noonu su ma bëggee lekk wala samay naan lépp ci loxo Xadi la jógee su ma waree lekk damay dem Xadi defal ma lekk su ma waree naan mu defal ma naan su ma amee jafe-jafe ma ñëw wax ko mu taxaw ma ci mu dem ba ñu bari xamu ñu bari ñu fone mooy sama yaay am na ñoo dañaan restaurant yaay Abu te alors que daf ma def comme doom ju mu jur mais du sama yaay nag ci ñureel mais daf ma yebal na ak doomam yi mooy ñoom Mass ak sëñ Mbàkke ñu def ñu benn lu ma soxla damay ñëw ci Xadi ba léegi nii sax loolu dafa dem ba topp ma ci moom damay ñëw ne ko Xadi jox ma 100 francs dama tàmmoon ci moom loolu ba nii may waxee yow nii damay dawal sama moto ñëw ba ci moom ne ko jom foog dama dem ba tàmmu 100 francs bi ma doon jox wala 200 su may ñëw daf ma doon jox 200 su ma 200 yi ci laay paas dem liggéey wala 200 yi ci laa def li ma war a def ma dem ba benn moment après ma arrêté oto yi bi ma arrêté oto yi may def stage bi may def stage nag dugg ci métier journaliste dugg ci wàllu milieu bi léegi nag saa yu may dem damay ñëw ci moom mu defal ma ndékki ba pare mu jox ma paas ma dem noonu ba yàlla suñu borom sotti mbir yi baree mu nekk nag ku ñeme responsabilité ku ñeme woon njaboot Xadi ku ñeme njaboot vraiment doom ji fi jógee nii Mass xale bu yaru borom xol bu oyof man Mass mosuma ko xam ci violence déedéet ba bi ma déggee ne bi may suba teel Xadi ma yee waaw Xadi dafa ma teel a woo tey dama tëdd rek tuuti rek mu woo ma téléphone dama de Mass da doon xeex ñu daal koy jam ma ne ko Mass mu doon xeex ma ne ko Xadi Mass mi dafa ragal di ma ne ko Mass comme na xew ba mu jam ko ndeke mu Xadi bàyyil na ma vocal depuis ci guddi gi bi problème bi amee yaa ngi dégg man gis naa vocalu Xadi bi de ma ne comme fi ma nekk ma dem dama nekkoon ci ay cant ma ne cant yi fii dafa bëri biri wi su ma eggee sama kër ma dinaa déglu message Xadi bi la ma wax mu liir ma vocal bi ma ñëw ba fu ma sangoo noonu ba waaj a tëdd rek mu woo ma appel ma jël appel bi wuyu allo Xadi ne ma abo ma Mass de dañ ko war a bu xeex bi nag dem ñu rey ko ma ne ko xeex bi nag dem rey ko mais loolu lu mu demee noonu après mu craqué mënatul wax ma ne ko ok amul problème maa ngi fay ñëw ci laa jóge noonu vite fait daal di fiy ñëw mais xam nga suñu situation ñun banlieue bi lenn kese la non ki mu joteel xaw ma ko non parce que Mass ñu ngi gisante fan yi passé rek yàggul dara parce que ni nga koy gisee noonu xol bi dafa rafet Mass lu mu yor koy jox nit ñi yaa ngi dégg jour boobu sax maa ngi fàttaliku fan yi nii rek fekk naa ci moom xaw ma lan ma nax ko ne ko ni jox ma damay jëm jënd essence indi 1000 francs yi Mass ne ma Abu yow yaa ma war a jox léegi yaa ngi dégg man ma da nga may jox 1000 francs yi ma dem jënd essence ñuy échanger noonu parce que ñoom dañ may xoolee bëtu ko man ak ñoom ñoo bokk parce que seen yaay moo ma parce que ci Xadi laa yaroo man lépp lu ma am sama àdduna ci loxo Xadi la jaar parce que tey man samay parents seen loxo jotul ginnaaw ngay jàngi def stage di guddeeg bëccëg muy yëkkati paasam di ma ko jox su ma amee problème mu ndékki mu ñëw mu jox ma ndékki parce que jamono jooju métti woon na métti boo xamante ne nii pour ma àggali samay concours yi may def ma àggali samay jàng su ma amatoon ku ma jàppale dëgg day échec léegi mu bañoon a échec Xadi saa yu mu musaa ne ko nii Xadi maa ngi dem de jox ma paas du ci teg baat depuis nag ci yaayam yàlla ko yàlla yem te xare ko àjjana depuis ci yaayam yaa ngi dégg moo tax ku xamul nit rek de ko wooyee lu mu Xadi ñu mu defal teraanga man maa ci gën a tuuti
mais bari na depuis yaayam amoon na sax ñoo xamante tey ay chauffeur lañ tey ñu ngi dawal fii ay oto fii am nañ collègue bu ñu sekkoon ak yaay maire bi yaa ngi dégg kon tey Xadi yërmande gi mu bari de bu dara amee ci internet bi nii wala bu ñu reyee nit su ma ne ko nii allo yaay tey damaa demoon benn reportage benn koo xam ne dañoo rey doomam day jooy ba sonn dama ay abu xale bi musu ama ko xam ku musu xalaat ne lii dina dal ci jabootam xam nga mbir mu yéeme la mais suñu dëkk bi ñun baali bi dañoo seetaan waaw dañoo seetaan de trop est-ce que boo dëkkee baali si duñ la respecté ñun daf ñuy arrivé pour ñoom baali ñu fi dëkk kenn baaxu te ñun dañoo baax parce que yàlla suñu borom may nañu ay kilifa yu baax yaa ngi dégg suñu parents yi dañoo wax ba sonn dañuy obligé di dugal ci xale yi éducation di naxante xale yi yaa ngi comprendre léeg-léeg sama mam mu la koy wax fii léegi-léegi dem bay wutal xale yi pour ñu am xëy parce que dañoo seetaan tellement que xamuñu lan la et puis tamit ñi nga xamante ne ñoo war a sàmm xale yi sàmmewuñu normal déedéet sàmmewuñu xale yi normal da ngay jugee fii guddi 1h du matin wala 23h mun naa dox fii ba dugg Pikine du ma daje police yaa ngi dégg parce que suñu liggéey police yemul rek ci xaalis dugg ci benn secteur am na ay jaaykat drogue ñu jàpp leen palpe leen yóbbu déedéet dañoo war a veiller ci sécurité nit ñi xam nga yii di am ci yëpp yi nga gis ñëpp ay insécurité rek la beneen bi tamit mooy état bi na jàppale xale yi ci xëyum ndaw ñi est-ce que xam ne banlieue bi ñoo ëpp ay chômage ñoo ëpp ay ndaw yi amul liggéey yu toog doo après sax da ngay dem ba doo ko parce que suñu famille ñun ñëpp dañoo tiit ku am doom bu góor su fit dalut parce que tey xale yi lu ne dañ ciy dugg doo comprendre surtout ak nouvelle génération les astuces drogue liy génn fi jamono ji ay suus xam nga ay xeer xam nga ay vodi et cetera et cetera et cetera moo tax léegi mu dem ba nit ñi ne kenn jombatul def dara ñàkk jom boobu lépp nag mooy maanaam chômage bu metti xale yi seen xol dafa yàqu dafa seen yaakaar moo tas yaakaar bu tas moo waral lii lépp amatuñu xëy amatuñu ngont amatuñu leen luñ jàpp ci dara da ngay gis benn kër fukki doomi góor toog fa kenn amul xëy kenn amul ngont nga sa waajur feebar am jafe-jafe pour ordonnance 1000 francs bi jar ci hôpital bi léegi doom jooju noonu après bu génnee day dugg ci leneen lu mu xamut day foog ne lii mooy dëgg te loolu du dëgg prison yi ñun banlieue bi ñoo fa ëpp prison yi doomu banlieue yi ñoo fa gën a fees mais est-ce que état war a taxaw def jàngat ci lii du seen ñàkk jom seen ñàkk am xëy la seen ñàkk am si luñ jafandu la yaa ngi dégg tey entreprise yi ne Sénégal lépp yaa ma neex la ñuy jëlee nit ku la fi indi ku la fi yónni duñ jëlee compétence duñ jëlee ci diplôme du jëlee ci xam-xam kan moo boole ak yow link boo ko amul doo liggéey. d'accord kon daal mën nañu bàyyiwaat xel ci li nga xamante ne moo di insécurité mais tey Guédiawaye li xale di wax Guédiawaye yaatu yaa ngi comprendre mairie ville baa ngi fii Ahmed Aïdara Racine Talla est à côté Baydi mu ngi fii Modou Gueye mu ngi nii ñii tey mënuñoo mënuñoo veiller ci xëyu ndaw yi xool xale yi ci luñ jàpp ñu créer ay emploi xool lu ndaw ñi def comme jamono ji ndaw ñi ñu bari dañuy cotiser léegi seen xaalis bokk na yëkkati 300000 dem jëndi jakarta di ci càq-càq kon ñooñu bëgg nañoo liggéey mais dañ leen doon teg loxo mais ndax ci jigéen kese la ñi amul formation ñu woo leen defal leen ay formation ñu defal leen ay formation ñi am ay permis ñu wutal leen ci ay oto xale yi di liggéey ñu am jafe-jafe ci li nga xam ne mooy ci wàllu ay moto ñu lijjantee ci loolu xale yi jàpp ci di liggéey xale bu ci am looy daw bu dégg bëccëg di daw di ñëw di am li leen di ay situation doo tal dugg ci dara doo tam def daray ñàkk fayda mais tey loolu lépp amuñu ko isi parce que boo duggee tey zone Baxdaat ba marché bu bees ñëw ba suñu zone fi bokk jom ci boo jëm fii yàlla ñu ëpp ay ndaw yu chômé te ñu bari pourtant ñu bari jàng nañ de
ñii am nañ ay niveau ñii peut-être sax am nañ sax métier mais amuñu ko leen pousser amuñu ko leen jàppale. d'accord ñu dellu si waat tuuti rek gis nañu bi nga ñëwee ba jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di yaayu Mass da nga tur ay xewal lan moo tooyal sa xol exact. waaw man Khady tout le temps damay xool lu mu sekk ak man ak lu mu dund ak man xam nga ne am na fu mu ma def na ne doom comme doom ju mu jur bi situation bi amee man la heure bi ma woo daf ma heure ma Khady ay 6 heures du matin la ma woo ndeke ne démb ci guddi bi problème bi amee Khady bàyyi na ma message vocal ci sama téléphone mais man lire ma message vocal bi boobu dama nekkoon ci benn foo xam ne dafa amee ay cant laa nekkoon cant yu bëri ma ne su ma ñëw bi ma ñëwee soog ba waaj tëdd rek ma gis appel Khady mais bi ma gis appel Khady bi sama fi donné tof waaw ma ne Khady mi woote heure bii de man damaa xaw a tiit sax jël appel bi ma teg noonu parce que appel bi ñaari appel la ma musa woo beneen bi ma abu sama yaay wàññeeku na ak bu tey bi moo woo ne man maas wàññeeku man damay nekk sama kër am jafe-jafe sax damay ñëw dox ñëw ba fii jël ci fii lu ma yóbbu. mais bi ñu la ne Mass wàññeeku na en tant que grand frère. lan nga yëg. soo mu woyit moo tuuru xalam demoon na bay neex bu nga dog xam ne tey ku jur doom bu góor noppal nga da ngay bëgg a noppalu xam nga ki la jël jam la ci loxo gaañ la ci loxo xam nga xale yi nañu bàyyi di xeexee ay arme blanche parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay imagine tey même koñ bi la lu parce que dëkkandoo gu yàgg mbokk la bakkan nag dafa metti kenn mun laa fay bakkan loo muñ même boo defoo dara mais yoon day def liggéey parce que crime la nañuy xoolante ñun ndaw ñi ñoo war a bëggante suñu biir soppante gi mooy maanaam ji nga xale bii Mass mi ji nga bi nit ñi di témoigner lii loolu da koo doon ci ay waajuram muy joxe ak kër gii nii fii kër gii da maanaam fii da ngay ku ñëw da ngay bokk ñoom amuñu problème boobu ba ci nijaayam jaaja man dama ñëw benn Korité événement Korité mam benn jafe-jafe barke si dama woo Khady ma man de événement Korité gi mooy loolu togg na añ defar ay ginaar yëpp ne ma kaay jël si yóbbu sa kër Mass mi noonu la doon def léeg-léeg day xam ne booy amuñu kii doole mu ñëw jàppaleen ci coob léeg-léeg muy xëcc leen yëgal leen ci kaw dugal leen ci biir néegam jox leen ñu lekk. waaw li ma gën a marqué ci Mass mooy barki démb man ak yaayam billahi wala ñu ngi ci waxtaan ci restaurant bi barki démb rek ñu ngi waxtaanu Mass ba may naan Khady Mass dafa leen ko këyit mu fexe tukki yàlla billahi maa Khady loolu ñu mujjee waxtaan ñu waxtaan noonu ma ne ko fan yii mbaa mu ngi doon xëy fële ci camion bi oto yi mu doon liggéey Khady ma fan yii de xëyutoon mais fan yii ñëwaat na mu ngi fi ma ne ko léegi xam nga def da nga koy lijjanti ñuy fexe nga lijjanti ko ci ay papier mu voyagé yaa ngi dégg mu ne ma ok mu ne ma ok am benn problème daa ci waxtaan ak maamam ma ne ko defal ko loolu rek loolu baax wala après nga ma ne ko fan yii entreprise yi comme gars yi ñu ngi def ay recrutement ci côté liggéey ma ne ko demal nga déposé foofu ñu recruter ko liggéey keroog ma ne ko ni léegi dañuy fexe nga ma am ñu am photocopie quarantaine ak kii am comme fan ñu ngi gis Aziz Ndiaye mu ngi lancé benn projet benn entreprise ma ne ko ñu dem profité dem déposé foofu ba sama rakk bu góor sa Ibrahima ma wax ko man ko indi tamit sa kii ñu profité yóbbu ko foofu déposé ko foofu comme tey na état jàppale ñooñu comme ñooñu ñoo am ay volontaire di ubbi ay entreprise pour jàppale Sénégalais pour ndaw ñi liggéey kon danañ état gën a teg loxo yaa ngi dégg mu nekk mbir mu métti nag vraiment métti na lool sax parce que ñun Guédiawaye Baxdaad fii dafa am lu ñu benn marketing bu ñu def ci ñu yaram dañu ñun ay baan lañ ay wëyu lañu ñun buñ demee seen dëkk du ñu nawloo sax moo ne Guédiawaye laa dëkk foo dëkk nga ne Guédiawaye marché bees Baxdaad ñu ne hee ay bandi lañu pourtant duñ ay bandi te ay doomu nit ñu baax lañu te lépp lu baax Guédiawaye gi la sosoo xam nga mu nekk loo xamante ne daal wax dëgg yàlla naqara tiis gu dal suñu kaw la nag wax dëgg yàlla parce que tey lii man moo nekkoon sama liggéey maa doon jël sama micro di introsé nit ñi xamee naqar dafa dal seen kaw tey yàlla suñu borom mu yor dafa wëlbati waaw mu dal suñu kaw yàlla na fi yem waaw yàlla na fi yàlla yemale yëpp nag yàlla may ñu xolu muñ yàlla suñu borom xare Mass àjjanay firdawsi yàlla way fal suuf ci kaw bu baax a baax a baax waaw loolu la am ci liñ ci wax lu mel ni daal yàlla na fi gëj tamit di waat tamit carrément di wax autorité yi di xamante mooy force de l'ordre yi ni ñu gën a veille ci sécurité ndaw ñi dañuy ñëw di xool xale yi ramas ay jamono dañ ko doon dégg ci réew mi ba booy bari du ñangoo dox guddi mais léegi ramas pour nga dégg ko c'est tout un problème
kenn ramassatul kenn man damay dox 24 heures 24 pour ñu arrêté ma laaj ma sama pièce sax gisatuma problème la kon réew mi kon vraiment voilà waaw merci jërëjëf.